Hey, Poulo, hey, génnal fii yow. Man ngay génneel jaasi yow. Tu vas voir de quel bois je me chauffe. Hi, ɗum ko waɗi puissole 4 métres. Watuba kakal mami jalli woya en ma yi ndogen jaxal. Grenade. Boy Kafi Touba Allah suluk ñaay lim def met nam torop tooñ nam bas kanam yàlla tooñ nam. Pulo yàlla baax na muñal rek suñu borom dina leen atte. mu ngi nii gis nga def taal sama boutique bi lakk suñu marchandise bi yëpp suñu kaalis bu mu dencoon si boutique bi pour dem korité si ndaw si lépp la lakkale lépp maa ngi nii takk na bi dem korité si dëkk bi suñu njaboot bi. Vraiment metti na trop sax pas Suluxu Njaay moom li mu nekkee waa koñ bi ñoo ko si bàyyi dafa ëppal balaa maa dee mu ay ancien combattant ak ay matricule. Matricule 259 F10 40. mais Pulo yow maîtriser nga affaire Suluxu de. dinaa kam kay moom dafa soxor dafa bon xam nga tiit bu nit tiitee lépp lu traversé da nga koy gis da nga koy jàpp. man sax woo naa monsieur la avocat wu expliqué naa ko lépp léegi mu ngi ñëw léegi li janti problème bi. ah bon kon woo nga avocat yow. waaw woo naa ko kay nee na mu ngi ñëw kool bitig bii lu fi nekk. Suluk yow toogal rek dama koy porte plainte maa ngi moom ba tribunal Dakar bii ñu àtte ñu. voilà Pulo loolu mooy solution bi sax parce que paa bi soo ko bàyyee ni sax mën na ko defaat beneen yoon. Assalamualaikum, Pulo. Naka nga def? Comment tu vas? maaleykum salaam alhamdulilah ñëw nga monsieur l'avocat maa ngi sant yàlla bu baax bismillah. Mais Pulo, kon kii ñëw na sa boutique bi. billahi monsieur l'avocat gis nga ni mu def suñu boutique bi. Mais qui c'est un voyou? C'est un bandit international, Pulo. Attends, je vais passer un appel. Allô, ouais, c'est Maître Doumbia. J'ai un client qui voudrait déposer une plainte contre un vieux du nom de Suluxu. Voilà, c'est un voyou. Il est venu incendier la boutique de mon client. Hey, monsieur l'avocat bul fàtte yamul si taal boutique bi kese dafa explosion mu dugg si biir mu sàccaale suñu kaalis bi mu dugal si poosam mu continuer explosion bii nii kaalis bi mu waroon yóbbu dëkk bi lépp la sàcc mi yóbbul ko jabar ji ndambe. Yamul fofu de, il a aussi volé son argent. On peut dire que c'est un cambriolage. Hey, monsieur l'avocat ancien combattant mu ngi ñëw hey Boy Kafi Touba may ma kala ma jàll ay ndogeen way eega men maa yi wala explosion waay. Poulo, Poulo taw. Mais cette fois, je suis venu faire la paix. Poulo, dama ñëw pour baalu la àq ci korité gi maa la tooñ. Quoi? C'est lui l'ancien combattant qui a détruit ta boutique. Yow moom laay waxal borom biir bu ngande bi taxawal. Kan man? Waaw yow kay. Attends, dama fi fekk waay. Taxawal jàppale kii muy daw. Hey, monsieur l'avocat